Assalamualaikum yow mi bëgg tekki dafa amone benn waay bu bëggona tekki lool bëss mu tassé ak nit ku am alal buy dawal auto bu rafet di ca wacc sol yére yu rafet di xéñu neex di rédé ju neex déglu leen sama waaji li mu ko laaj grand pardon waay grand man dama bëgg tekki comme yow di dawal ci auto yu rafet yi di xéñ neex xam nga comme yow ni quoi naka la mëna def ba tekki comme yow nit ki ré ko ni ko ba xam li ngay wax deggu na ci yow sama waji ne ko waaw lolu rek la bëgg grand waye xawma naka lay def nit ki ni ko waaw bu suba da nga ma fekk ci tefes bi ci wetu gal gi sama waji 4h30 fekk nako ci tefes bi ca gal ga di xaar nit ki yexi nuyu ko jàmm sante ak mom tek ci diko jaajeufal ci teewayam niko acca dañu dox ci biir geej gi wa mais grand li ñi def ni ba worna nit ki neko so bëggé tekki faaw nga am fit faaw nga ñame def lu kenn dul def mba am nga fit sama waji niko waaw grand fit rek la am acca nañu dox ci biir geej gi jekki nit ki bett ko rek dugal bop bi ci biir geej bi tamaliko nak sama wajangi tepp di def kentulay katanam pour génné bop bi pour recc waye nit ki jekku ko ëpp ko doole té ko ci biir ndox nit ki té ko bami waja lab mu bayyi bop bi sama waj tepp noy bu reuy rek daw ci plage bi nit ki dox dank fekk ko ci tefes bi mu laaj ko bi nga génné sa bop ci ndox bi lan nga ñëkkona bëgg def sama waji ne ko noy la bëggona ñëk def nit ki tégal ko ci né bëss bo bëggé tekki comme ni nga bëggé won noy ci bi sa bop nekkon ci biir ndax bi bëss bobu di nga tekki waye sama gaay tay ñu ngi won ak Ansou Lamine et Yaram ci Pichon Auto pour faire la vidéo gëm sa bop nani vidéo bi du yomb mais bu ngeen ko jotté partager au max lépp lu ci jublu moy xalé yi gëm sen bop xamné ku jobul ku gorgolul do tek ñepp mën nañu tek mais ci kaw ngeen bëgg ko denk ko yalla di jaamu yalla nu mu waré moy wara sama dënd bi no dënd bi ñu nga duggé ci biir ndox lo bëggoon la def né